xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Farba Ngom di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal te actuellement ñu daal di koy denc ci biir kaso ba ca Rëbës kooku démb jële woon nañ ko ci kaso bu mu nekkoon daal di koy dégluwaat ci kanam yoonu réewu Sénégal jëmalewaat ko ci ay coowal luubalu suuf bi nga xam ne benn société am moom moo ko fi daal di amal si li ni mel démb Farba Ngom enquêteurs yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci brigade de recherche bu Colobane ñoom ñoo ko daal di jëlee ca Rëbës daal di koy auditionné lu tolloog 4 heures ngir mu daal di andi ay leeral jëmale ko ci société am bi ñu dippee société civile immobilière SCI bi nga xam ne moom moo doon amal logement ci sud bi ñu dippee Baawo ci logement yooyee nag waa section de recherche bu Colobane dañ cee daal di nemmeeku ay coow lu luubalu suuf te dañoo daal di am firnde que ne kookee di Farba Ngom moom société boobee li ni mel nag moom moo sabab ñu doon interroger kookee di Farba Ngom démb ginnaaw bañ ko jëlee ca kaso ba sa Rëbës li ni mel nag moom mooy ñaareelu yoon bi nga xam ne kookee di Farba Ngom daal di nañ koy jëlee ca Rëbës daal di koy dégluwaat ci yeneen dossier déjà ci semaine bi ñu génnoon rek kookee di Farba Ngom dégluwaatoon nañ ko ci beneen dossier te si li ni mel ñoo ngi ko ciy toppee association de malfaiteurs en bande organisée donc kii di Farba Ngom ginnaaw bañ ko njëkkee toppee blanchissement de capitaux daal di koy tëj ci kaso bi jëlewaat ko ci kaso bi daal di koy toppee association de malfaiteurs en bande organisée kookee am na beneen chef d'accusation bi nga xam ne moo ngi koy xaar ci démb luñ ko doon auditionné jëmale ko ci ay coolu luubalu suuf ci réew mi di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.